Black Dog. Black Dog mama leen gënal. Yeah, Black Dog. Yeah, xaj bu ñuul bi moo leen tane. Moom dafa gore, yéen da ngeen mauvais. Je préfère animal, nit yor xelam, mais choisir de faire du mal. Workout, the Black Dog. Sip naa ba ma jekko yóbbu ma ardo. Foo nga def mosoo ma fiil moo tax jàmm laay dëkke def. Ndax la ma xamal wax ko. Sa life bi yëpp mooy topp samay action. Black Dog la taamu ba fi nit ñi bis. Compagnon bu sincère, il prend ma défense kenn du ma jege. Black Dog bi moom moo leen gënal. Black Dog moom moo leen gënal. Yeah, Black Dog. Yeah, xaj bu ñuul bi moo leen tane. Moom dafa gore, yéen da ngeen mauvais. Je préfère animal, nit yor xelam, mais choisir de faire du mal. Même ay pubu xajam moo leen gënal. Je lui donne à manger par une dee pour ma vie. Reconnaissance bi ngi ci moom wala di nekk ci moom nekk ci yow. Man nandu naa bu baax laaj bi nu mu demee. Déchet casé ñoo lay bëgg a jege. Bu ñu joxoon sa xel Black Dog moo ma ëppal intérêt. Nga gis mat l'animal dale jaxal. Amatuma ku may àndal xanaa moom kese.